TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li gën a fës ci bopp xabaar yi nag Sénégal lañ koy door rek wàllum économique ginnaaw bu ñu ne rek moom moo jël premier ci dund gi nga xamante ne nag moo gën a cher fii ci àdduna wërngal këpp ci pays Afrique gi Sénégal nag la dund gu muy dundee gën a cher ki xamle mbir mu nu mel na nekk agence Nebeon bi nag moo ko daal di fësal rek niki tey jii ci samedi ji yemoo ko ñaar fukki fan ci weeru mai 2024 nii rek la ko daal di tëralee nee na Sénégal moom moo jël premier ci indice bu toll ci ñeent fukk ak juróom benn yu tegal 4%, pouvoir d'achat am toll ci ñaar fukk ak benn yu tegal juróom ñaar keneen ko ci toppaat nag di réewum Côte d'Ivoire toll ci ñeent fukk ak ñaar yu tegal juróom ñaar %, pouvoir d'achat moom tamit toll ci 7,8%. Éthiopie tamit moom moo jël 3e position bi rek toll ci ñeent fukk ak ñaar yu tegal 8% ak fukk ak benn yu tegal juróom benn % ci pouvoir d'achat. Maurice nag moo ci daal di topp rek yegsi ak ñeent fukk ak ñaar yu tegal ñaar %, pouvoir d'achat am toll ci fanweer yu tegal juróom ñett %. Zimbabwe nag moom moo ci toppaat toll ci ñeent fukk yu tegal ñeent fukk ak yu tegal juróom ñett % ak fukk ak juróom ñett yoo xamante ne rek pouvoir d'achat rek mu mel ni rek jamono ji nag li nga xamante ne nag moom mooy réewum Sénégal daal moom mooy jël premier ci wàllum dund gu seer ku xam ne mbir mu nu mel nag di agent américain Nebeon moom moo ko daal di rek recensé publier ko nag ci page Facebook bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoy observateur mu mel ni rek Sénégal ndóol gi mu ndóol rek ak pour cher dund gu mu cher rek tax nag ñi daal di koy fësal ci seen site internet du ñàkk rek dinañ ñëwaat si yeneen i jotaay xibaar ci seen bopp ki leen invité ci boppam ngeen di njëkk a analyser balaa ngeen a yegg ci mbër yi ils sont même niveau ñoom ñoo yem même niveau donc ñoom ñoo mën a ànd parce que ñàkk xel weesuwul ku ne ci pouvoir pendant 12 ans ba mu des 8 mois mu invité la ngay jéem a dem di jéem a jëmal ay activités rien que pour seen intérêt personnel mais jeunesse bi leen di topp la man yàlla dimbale na ma lamb ji bu ma taalee télé fekk fa lamb sax dama koy zappé man moom personnellement yàlla dimbale ma ci côté boobu affaire bi gën na xóot foofu même artistes musiciens yi ngay gis ni xoolal ci ñoom rek amul kenn koo xam ni di nga taxaw rare artiste bi ngay gis ñu taxaw volontaire wax liñ xalaat ci réew mi ak situation yi fi mu toll pour lan seen intérêt personnel ñi ngi xalaat ëllëg ñi war a tëgg benn soirée ñi xalaat ne mën nañ ko tuddee diw wala diw te diw ci pouvoir bi la bokk wala nangam sangam ñi préserver seen intérêt personnel alors nit ñi ñoo war a mën a yeewu surtout jeunesse bi nga xam ne nii maanaam ñoo nekk avenir ëllëg ci réew mi réew lu mu yàgg-yàgg ay gone ñoo koy mujjee parce que gone yooyu ñooy nekk mag relève bi ñoom ñoo koy jël il est temps jeunesse bi am seen conscience man làmb du ma ko seetaan ci télé waxuma la di dem stade so du ma ko dem waxantuma la man awma sax temps wu déglu musique parce que problème bi mooy seen interpersonnel bi ñu jiital moo tax ñu bëri dañoo débrassé wu ci ñoom donc bu ñuy dox léegi ñun ñëpp muy man di yéen ku ci nekk buy jëm ci benn affaire da cee war a jiital intérêt général mais interpersonnel bi ci boppam moo ñu sonal te interpersonnel képp ku koy dund nii rek nga mën di réagir ki nga xam ni moom moo jiite wala moom moo am daraja wala moom lañ yaakaar dara ci poosam moom lay ki nga xam ni interpersonnel la moo ko yëkkati kooku lay défendre kooku lay jéem a fréquenter Sénégal bokk na ci li ko tardel sànq maa ngi dégg gars yi di wax ñu tukki boo tukkiwul doo mën a xam carrément lan mooy àdduna il suffit que nga nekk Sénégal di yeewoo seen kër di fa xëy di fa ndekkee di fa añee di fa tëdd di nelaw doo mën a comprendre mais doomu aadama su gëmee boppam di liggéeyal boppam di ñafel boppam amul lu mën a fees bëtam am na biir Sénégal ñu fa toog ñoo xam ni dara feesu seen bët mais am na ñoo xam ni man xam naa ñoo xam ni ay apéristes lañ à 100% mais li leen wóor moo liñ ma wax am na ku ma ciy fréquenté mu ne ma man carrément man sama intérêt moo ma bàyyi fii 3e mandat wóor na ma suñ ko yëkkatee waxoo gars yi dinañu injecté xaalis bu dul jeex su jeexee jeex na suñ daanoo seen affaire la suñ faloo seen affaire la lii la ma wax live and direct nëbbu ma ci dara donc mu wóor na tey affaire boo jëlee 80 wala 70% wala 80% yi wala 90% yëpp seen intérêt personnel moo leen bàyyi biir affaire mais du gëm politique bu Macky Sall il est temps nag ñun ñu yeewu. et pourtant même ma bañ a guddal may gars yi ñu dugg incha allah. même mbëri ngay wax nii gëmuñu ko sax. gëmuñu sax li ñuy def yàlla xam na ne gëmuñu ko. ki nga def bàyyi gëmuñu ko sax. gëmuñu ko de. maanaam waaw di leen teewlu rek bàyyi ma may yeneen gars yi ñu dugg.
kii ñëwal user ci kaw ñëwal. salaamaaleykum. maa ngi ziar ñëpp maa ngi ziar sama frère yi ma fekk foofu yëpp bàyyiwuma kenn. bon muy musicien muy mbër muy artiste boo mën a doon façon artiste booy def boo si amee benn niveau bi rek wala benn kawe bi rek c'est parce que population bi nga dégg. góor yàlla du saaga. fii ñu ngi fi saaga ñëpp bu ñu dajegoon ak yow doo leen saaga. bul tontu baa ko foofu bul tontu commentaire yi ñëw rek ko rek boo amee benn niveau wala benn tour wala benn nombre de abonnés sénégalais yi ñoo la ko def yow defoo ko sa bopp comprendre nga kon par exemple tey boo xoolee ci ay ku mel ni ay Tiken Jah Fakoly ay Bob Marley Alpha Blondy nga xool ko ci kii beneen grand bi la nga xam ni ñoom chaque jour dañuy xeex dañuy def ay sound am solo pour Afrique te kaay moo la benn affaire tur bu ñu mën a am wala fu ñu mën a àgg ci àdduna loolu moo leen ko may chaque jour dañuy défendre seen dëkk dañuy défendre ay Tiken Jah Fakoly ay Bob Marley nga dégg ko seen sound yi ba taay ñu koy wax maanaam artiste wala star loolu mooy rôle am conscientiser nga yee sa jeunesse mais koo xamante ni si yow sumu waa ji sa intérêt bopp rek moo la ñor ñu mbëri te sa intérêt bopp kese moo la ñor dara ñoru leen mais ñoom dañoo fàttali booy leen topp nii bu weesoo làmb mënuñu ci booy dara man maa la ko wax fii tey parce que jëriñu booy dara mënuñu influencer benn booy barke alxuraanu karim mënuñu influencer benn booy man maa la ko wax yow boo demee ba yow sa jeunesse am problème mu liggéey plus de 500 millions nga woo ay leaders yoo xam ne ay millionnaires lañ mayaat leen ko yow boobu sa étudiants yi am problème fu ñu loger étudiants yi am problème mu jàng ñu am problème bourse yaa ngi dóor ay doomu Sénégal. waaye depuis quand créé emploi nga koy jox ku jàngul ku amul ay diplôme. liggéey diplôme 500 millions nan lay créé emploi. lan lay créé lan 500 millions nga di ko may ay mbër yow boobu yoo ngor ñu ngi am ay problème mu suuf. mais doo sax comprendre ban dëkk nga nekk quoi yow doo xam ban dëkk nga nekk xool Alpha Blondy ni muy taxaw Alpha Blondy foo ko fekk Afrique nekk benn li di fexe dëkkam nekk ci kanam yooyu mooy seen message yooyu la ñuy jaaree chaque jour mais ñun suñu musiciens yi suñu duñ dara barke alxuraan duñ dara man instant bii nii amatul kenn ku ma ci jaaree yàq sama temps du ñoom ñëpp nag bàyyiwuma kenn parce que jaruñu ko quoi. loolu laa amoon lu woon wax rek man naa fi jàll wàcc joxe sama message doolu wàccaat quoi. merci jërëjëf. ok merci. jaaykatu beñe asalaamaaleykum ramas nañ ko ci Kër Massar. asalaamaaleykum. ba yóbbu ko brigade ba. asalaamaaleykum. fii la réew mi toll maa ngi salaam. kon maa ngi lay ziar. di ziar Kër Massar ka doon jaay beñe dugub maa ngi ci kaso ba. waa information boobu jàll na. waaye salaam yow. voilà di la ziar di ziar. nee nañ trouble à l'ordre public la beñe yi def. salaamaaleykum kon bàyyi ma waay. ah waa ji moo ko bind de moo ne. outrage à nagent la. ba mu tuddee beñe dugub rek la problème nar a am ci dëkk bi. ma ne bi mu tuddee beñe dugub la problème nar a am ci dëkk bi lii. gannaaw ba lu mu laal moo gën lu mu laal lu mu tudd moo gën lu mu tudd. waaw asalaamaaleykum ñaar maa ngi jaar. ñu ngi jaar kii maa prési wala asalaamaaleykum. voilà man fi may commencé mooy di leen ziar yéen ñëpp. ñu ngi delloo ziar Momar maa ngi lay ziar. di jëriñ sax rek ko ñu bàyyi ci xel quoi. muy li nga xamante ni bii moom la mbër yi di jouer. nekkul lu bees si ñun. yaakaar naa dernier sens bi moom lañ indi jox ko mbër yi pour ñu jouer ko. pour casser rythme bi. malheureusement ñoom fiñ tombé piège biñ tombé baaxul. parce que d'abord dama bëgg a fàttali sénégalais yi lan mooy mbër. ndax mbër su amul woon ci làmb turu làmb du am ba naan sport national. lan mooy mbër te muy mbëru léegi mbëru léegi mooy xale bi nekk ci koñ bi peut-être amul métier di fowantu ñu xool ni ci ay biiri moroomam bokk na si ñi ëpp fit ci nuñ koy waxe mu ngi daan ay moroomam
ñenn ci ay moroomam ànd ak moom ñuy dem ci mbapat yi di gañe ay saaku ceeb su gañee saaku ceeb yóbbu seen kër yow mi ànd ak moom di xëppoo ay suuf di xeex moom bu gañee da yóbbu seen kër sport individuel ngeen di dem ba mu am contrat am premier combat mbër boobu dañ koy jox avance nan lañ koy joxe avance ak ku koy jox avance mooy ki nga xam ni mooy promoteur bi xam nga jàpp naa ne tey seen daje bi dama xool xam ni ñii daje nii su dee am nañ staff tamit seen staff jaaxal na ma man dama leen a gis mais dama leen a xeeb quoi en fait maa ngi defaat demande maa ngi ñëwaat. voilà dama leen a xeeb quoi en fait parce que lan moo tax ma xeeb leen recevoir leen biir palais man bokk naa ci ñi d'accord ñu recevoir leen mais lan bu leen recevoir pour lan la jafe-jafe yi ci làmb te mbër yi gëm ni loolu am na lan mooy jafe-jafe yi ci làmb mooy que ni mag ñi ñu ngi bëre xale yi ñu ngi bëre waaye kenn mënu cee tekki ci gone yi beneen bi ci des nee nañ CNG mu ngi dagg seen xaalis beneen bi ci tegu nee nañ ñoom ñu ngi am na ay anciens gloires yu fi nekk di feebar mënuñoo faju et tout li ci nekk lépp mais gars yi au niveau international sport bu mu mënti doon lan mooy développer le sport est-ce que mbër yi xam nañ loolu xamuñu ko tey bi ma leen déggee ñu wax dama xeeb seeni kàddu lan mooy développer sport sponsor lan mooy sponsor ak fan la sponsor di jóge ñaata entreprise ñoo nekk ci Sénégal pour état jàppale leen c'est pas que dama leen di jox xaalis pour ngeen créer ay emploi non loolu xeeb leen la wala boog bëgg leen a jaxaseeg askan bi lan mooy développer làmb mooy sponsor bi ci kan la jëm ci promoteur bi mooy fay mbër mi bu njëkk da nga daan gis entreprise yu mag yi ñëw di sponsoriser làmb bi mais lan lañ ci jublu mooy ku ci siiw après da ngay rocceeku bàyyi leen fa parce que da ngay xam ni ñi ngi ko séqal duñu ay nit en fait ñu waroon a jóg situation bi réew mi toll ñoom ñu war ci mën a am benn taxawaay boo xamante ni fi lan war a mën a jaarale taxawal seeni mbir ba faw ba lépp loo xamante ni football am na ko tey làmb am ko voilà mais loolu lépp lan moo ko waral mooy lii am nii tey doon na jaadu ñu taxaw ci kanamu président dem xam fi situation réew mi toll jamono jan fay dem ay doomu aadama ñu ngi dee ngor jamono jooj ñu waroon a mën a ñëw wax ak président ni ko kat tegal yat bi ci suuf beneen bi ci des ñun suñuy jafe-jafe mooy kani nan fexe ba entreprise yi nekk ci réew mi ñëw sponsoriser làmb ji pour làmb ji mën a dem jërëjëf mais defuñu ko mais xam nga loolu lépp lan la mbër yi nekk en activité moom ngeen gis mais xool leen ñi ci ginnaaw mooy ñan mbër yi nga xamante ni jóge nañ fi tey lan moo tax ñooñu mën a accepter audience boobu parce que dañoo am ay intérêt ci biir réew mi intérêt yi mooy lan dañoo yor seeni société ci biir réew mi société yooyu ñuy yor ci biir réew mi est-ce que ñoom ñu ngi fay impôt ci biir réew mi mais ku ci wuy ji wuti ñoom suba ñu ñëw indi la ñu redresser waat sa entreprise président daanelal may gars yi ñu li demandé voilà foofu laay waxee mooy que ni ñoom dugg nañ ci benn piège boo xamante ni askan bi lañ fiy fekk ku ci doon mbër tey askan bee la ko def jeunes yee la ko def mais da ngay xool situation bi làmb ji fan yii ni mu demee ban demeek léegi soo xoolee arène nationale xam ni jeunes yi bàyyi nañ làmb voilà di leen jaajëfalaat bu baax di leen wax ni ñoom mbëri piège biñ dugg luñ ci góobee gar ko ah Modou ñëw waaw ok kon maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñu ngi delloo ziar man nag li may wax ci mbëri rek maanaam man dama jàngee ci histoire Macky Sall ak président Ousmane Sonko lépp ci ngir xeex ko maanaam dama ci jàngee ne ndeke yàlla gis nga yàlla dafa am mel ne mag moom mos a wax ne ma yàlla su waree sampu ab jaamam dina fexe ba képp koo xam ne sa doole yaakaar nga ne mooy tax samp boobu noonu dem yàlla da lay écarter pour wan la ne la su ëllëgee doo ko wax ne ko man bu duuloon ak man maanaam képp koo xam ne su ëllëgee samp bi yàlla samp da nga bëgg a taxaw ci kanam kooku baaku ne ko su duuloon ak man tey lii doo ko am yàlla dana la dégager ñan la yàllay boole ki mu war a samp mooy ñi nga xam ne amuñ daara amuñu alal amuñu doole amuñu daara kanaa xel mu seen rek la leen yàlla dénk
te loolu la yàlla sampewoon mboolem yenente boo xam ne ni yàlla jox na la mission ba ngay ñëw la li nga xam ne ni moom nga war a xeexee ku ko xool xeeb ko mais yàlla nag mooy la ca ginnaaw loola làqu ca ginnaaw loolu li nga ci mën a déggee mooy yàlla dana fexe ba moom mi nga xam ne nii mooy xeex ak samp bi yàlla moom yàlla dana ubbi xelam maanaam képp kum yaakaar ne am na doole rek yàlla dana ko maanaam képp kum yaakaar ne am na yàlla dina ko joxoñ